day ak jaadu budé njila té ngén wol ma ba jital ma ma jëfëndiko sama xel ñom ñu jëfëndiko sen doolé ak sen magistrat man ma jëfëndiko sama xel xel gogou nak moma andi ci mo xalat ci stratégie ta fan yi yépp depuis mu nek Siguinchor ba ni ma ñëwé Dakar ni danaka mois de mai mois de juin ba juillet ma ngi xalat di déglu militants yi ak sympathisants yi ma dégg lu bëré bëré bëri ñu naan ñun amuñu plan B amuñu plan C amuñu plan Z ñun benn candidat rek lañu am té day jall par force muy Ousmane Sonko lool nak dina leen baye gën continuer di ko wax ndax baxna ci stratégie baxna ci bataille psychologique bi waye duñ ko jëfé ndax buñ ko jëfé rek sank projet bi duñ ko jëfé ndax buñ ko jëfé sank projet bi may fatali ni projet bi bo ñu dooré politique ba légui yeen sénégalais projet la wax la waxtaan ak yéggo ma gën nit musuma leen né je suis la seule constante ñi ci dess ñep ay variante lañ musuma leen né sudul man c'est le néant motax ñun dañu amal solo rek moy dañu jallalé projet bi buñ ko jallalé ba nopi ñu dajé wat ñun de l'autre côté xol nu ñuy tojé suñu bop jël ak ñu défaré réew mi dina am fu ñuy toll projet bi day soxla passeur passeur rek lay soxla kon ñun suñu démé dem ba gis ni frontière amna def nañu benn barrière def ci seen grillage dañuy soxla benen stratégie bo xamné pour passage rek la waye tekki wul ni projet bi taylé nañ ko wala joxé nañ ko wala saraxé nañ ko dedet kon projet bi moy suñu yitté ñun projet bi faaw mu jall ta du jall 2029 du jall 2034 du jall projet bi dañoo bëgg mu jall ci 2024 bi ci katanu yalla ak bëgg sénégalais bo tax Ousmane Sonko amna solo lol ci projet bi am ñani sax dañ nan Sonko moy projet bi moy Sonko waye projet bi Ousmane Sonko du ci ko xamné ko indispensable la bu fi ñaké rek projet bi taxaw bu lolou amone rek ma xamné échoué nañ ndax lolou mo andi échec ñu bëré moy li ñi tabax yeb dañ koy tabax ñom ci seen bop ñom ci seen tour seen daraja lolu amul ci pastef te yag nañ ko wax yamul ci discours dañ koy jëf ñep gis ko mënon nañ dañu nekk candidat par force bu ñu dul candidat li dina fi am leen dina fi am dedet dama ni man Ousmane Sonko bu mënu nekk candidat da nañu fexé ba projet bi jallalé ab wala ay candidat lool mom moy suñu préoccupation bu ñëk ci liggéey bobu nak wala ci xalaat bobu la japp ni buñ ci tollé ba wara di dem outi parrainage buñ ci tollé buñ ma joxé fiche de parrainage mo outi parrainage ñu ñëpp da naka soxla wu ko sax ndax fima tok suma néwon parrainage ja bëgg wa Tamba nañ joggé Tamba ñëw parrainé wa matam def ko wa kidira def ko wa ndak wax mo wa ndakaro keneen ñi nga xamne jégué nañu fi waye buñ ci tollé buñu joxé dañu dem ci parrainage buñ ñu ko joxulit dinañu libéré même buñ ñu ko joxé sax dinañu fexé ba am ñeneen ak ñeneen ño xamne dañu and ak ñi nekk ci parti bi di mambu passé fi fess yu ñep xam ñi di suñu allié ñep xam leen ci ñu and ak ñom ci loyauté ak discipline dinañ ci tan ño xamné dañ lañ dem leen jëli ay parrainage ay fiche ci biir parti bi ngeen dem outi parrainage wala ngeen déglu yu waye noné it dinañu sét ci suñu allié ñi nga xamné and nañu ak ñom te déclaré wuñu candidature pour demal sen bop ba fi ñu wax ni te amana peut-être duñ ko déclaré ba kérok ñu toll ci wara dugg ci parrainage bi
ndax ñiko déclarer té di suñuy aggé amna ñuko défagum té amna ñu courtoisie ak yéggé bu doy wonañ ma ci téléphone né ma ak ñun dé dañoo décider nek candidat mané lool lu baax la parce que suñu and ci biir yéw askan lool lañu waxtanon dañuy dem and ci élection locale and ci élection législative parce que élection yi élection raw gadu da ngay ni bolé dajalé waye bu ñégué élection présidentielle ñu fi nek ñep ay leader lañu ko ci xol bopom ba jaakar ni bëgg nga ko te mën nga ko am nga sañ sañu dem out sa candidature téwul nak dañuy bayyi yéw askan wi mu nek cadre bo xamné peut-être buñu mutualiser dajalé suñuy doolé dina gëna yombal supervision élection yi mu am ño xamné ba légui décidé wuñu nek candidat yu décidé and ak ñun and ak man en tant que candidat fassiyene sax taxawal coalition bo xamné day doon coalition wu Sonko président mané ci ñooñu ci biir ñooñu buñ ci tollé gannaaw ñi nga xamné ci parti bi lañuy bokk mo xam ñett lañuy doon wala juroom wala fukk nga xam dañ leen naan dem leen outi fiche dañu sétam ci suñuy allié ñi ñu and ak bo ba légui ño xamné dañ leen naan yeen nit dem leen ngeen jël fiche parrainage muy suñu allié ñu gëna jégué ño xamné tay ñu ngi ci benn cadre li jëfëlante di liggéey ñoo ñu dañ leen wax ñoom ñi dem outi seen fiche de parrainage ñu téyé ko ba nga xamné dañu am option yu bari parce que dañu wax ni jinaax bo bëggé mucc jinaax bu bëggé mucc day bari bax tubaab né on met pas tous ses œufs dans le même panier do jël so amé ay nan do bolé len yépp ci ben panier ndax bu panier ba daano rek doto dé sénal yi dag né ni duggal ci mbuss mi yi nga duggal ci panier bi li nga duggal len ci bol bi lolu stratégie bob lañu bëgg reproduire moy dañu fexé ba ñuy jël fiche bari